Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh ci mbokk li ma ngi leen nuyu di leen sant leen ziar di leen balu ak di leen balax aussi maa ngi am lu ma metti dem lu ma naqari ci kàddu yi Moustapha Diakhaté yi ma seetaan léegi te mu metti ma lool bu fekkonte ne gisoon naa ko si jotoon naa ko seetaan ba ma nekk Sénégal waaye malheureusement bi ma koy gis maa ngi fi Italie te jaral na ma dagg bii Moustapha Diakhaté yow doomi xaj nga doomi caga nga doomi xaram nga te yow na la leer ni yow bu lii kàddu moo ko fekkoon Sénégal wallahi laal asim billahi wallahi taala asim fu ma mën a fekk lu ma mën a jaral na ma ko sama bakkan naa la ko gaar yow daa la rey ba pare doo ko def leneen lu xew yow moom daa jël sa bakkan ndax yow ku la rey yéefar ku la bàyyi yéefar yow yéefar doomi xaram pire nga doomi caga nga foofu nag laa yem ak yow te bay dinaa ko takk fas ko sama def ko sama poche fu ma la mën a fekk yow dinaa jëflante yow incha allah.